wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien ni ki démb la ñu gonte sa conseil des ministres yéene kaay bëri xëy nañu ko wëggee ubbil yéene kaay bi di Le Quotidien ONAS naka gannaaw ñetti weer yi nga xamante ni si docteur Cheikh Dieng mu nga fa woon moomee naka mujjee naa lap ca ndox ma gaay ya dagg nañu boppam ba sànni moom mooy directeur bu njëkk bi nga xamante ni si Diomaye dal dina koy limogé tekki ndoomam sànni fële ubbil yéenekaay bi Walf Fadjri di ko feelu nee naka limogeage directeur général bu ONAS yéenekaay bi ne naka moo ngi xeeñ erreur bu mag nag ci wàllum casting Cheikh Dieng naka le plus éphémère DG la ko yéenekaay tuddee ndax ñetti weer dong la def fa mu toogoon foofee ca ONAS risque d'effritement ak Diomaye ak président nag yéenekaay bi moom Walf Fadjri moo ngi xëy di ñu ko yeggee Vox Populi di ko yeggee nee na président Diomaye Faye naka limoge docteur Cheikh Dieng ñetti weer gannaaw bi nga xamante ni si nommé nañ ko ka ko wuutu yéenekaay bi mu ngi ñu yeggee turam moo di Seny Dieng ingénieur hydraulique la au delà naka ci mbirum véhicule bi nga xamante ni si ñu ngi ko jëndee 80 millions relation bu métti nag yéenekaay bi ne amoon na digganteem ak boobu docteur Cheikh Tidiane Dièye ministre bi nga mbootoon nag wàllum eau ak assainissement bi nga xamante ni si daanaka moo sàkku ñu dal dee tekki ndombo tànk docteur Cheikh Dieng yéenekaay bi ne naka amul leen loo xamante ni si mu ngi ko ciy dute docteur Cheikh Dieng naka niki démb moo nga woon ca Touba la doon superviser naka ni ñuy évacuer ndox ma laataa naka ñu koy woo ne ko Cheikh Dieng ndombol boobee ñu takkal la directeur ONAS dal dinañ koy tekki sànni fële yéenekaay bi di point actu naka ne Diomaye Sonko sans état d'âme amul leen luñ ciy xalaat naka tekki nañu ndombol tànk docteur Cheikh Dieng ci bopp ONAS niki démb lan dogal bi dal dee wàcce ci conseil des ministres yéenekaay bi ne un poids lourd naka politique ci banlieue dakaroise naka sanctionné nañ ko daan na moom docteur Cheikh Dieng projet d'assainissement 60 milliards naka yéenekaay bi ne fi ñu tooñ daanaka booy xool moom moo nekk ci mbir mi tax naka ñu dal di koy tekki ndombo tànkam yéenekaay bi ne amoon na ab deal diggante Cheikh Dieng ak Mamour Diallo ki mu fa dal dee wuutu noonu la ko yéenekaay bi sampee ab laaj ñu samp ab laaj yem ci tribune yéenekaay bi nga xamante ne dikkaat na ci meurtre agression ak vol ubbil yéenekaay bi nee na nag yéenekaay bi ne insécurité moo ngi gën a waaxu gëlëm ci diwaanu Dakar ay malfaiteurs defkatu ñaawteef yoo xamante ni si saa su ne nag ñoo ngi salloom seeni ngànnaay ndekk ci dëkk bi di def jaabaa ngi def lu leen neex te amul leen loo xamante ni si tere nañ leen ko éclairage public bi fi ñu toy daanaka doon na li nga xamante ni si moom la gaay jàpp ne buñ ko taxawee mën naa am saafara ci mbir mi libération yéenekaay dikkaat ci mobilisation des ressources ak préparatifs naka JO 2026 foofu ci dëkk Dakar ab blocage boo xamante ni si évité nañ ko de justesse ubbil yéenekaay bi ndax am na ci ay rëq-rëq yoo xamante ni si nemmeeku nañ ko waaye loolee naka mujjee nañ koo teggi sànni fële yem ci solo yéenekaay ak comité na boo xamante ni si ñu ngi ko war a teg en place loolee aju ci commémoration naka juróom-ñetteel fukk anniversaire massacre des tirailleurs sénégalais foofee ca Caaroy ubbil yéenekaay bi arrêté boo xamante ni si ñu ngi ko teg ngir ab structure waajal naka ab premier ministre instruction du président de la république membre yi naka daanu ko dessiné xam nañ ko naka niki ay bés bi professeur Ibrahima Thioub historien la xam-xam ma ci loolu ci wàllum taarix nee na France mu ngi la daka taqale ab récit mémorial boo xamante ni si daanaka ab malaise dëgg la indi ci wàllum massacre boobee yéenekaay bi xëy na diñu ko yeggee ñu yeggee leneen ci enquête yéenekaay yi Barça wala Barsaq ki tukki gi ca bitim réew yéenekaay bi naka fintooni mbir moomee booy xool daanaka dañ ko wàllum politisé wax yi kese nag dañu dal dee teg waaye amagul benn saafara boo xamante ni judd na si ubbil yéenekaay bi nee na membre yu bees yi opposition nag ñoom ñu ngi xool nees war a def rek ba jafe-jafe boobee ñu dal ci seen laxas politique comme ni ko ñi fi nekk nag daan defee booba ak léegi di ci àddu waaye nag booba ak léegi amagul benn saafara boo xamante ni si def nañ ko yéenekaay bi ne doonte nekk gouvernement yi fi jëw te jaar yëpp am nañ ci ay xeex yoo xamante ni teg na ko waaye terewul nag Barça wala Barsaq gi wéy di desandi ak sas woo xamante ni si dañ ko war a bay ba mu set wecc discours bu ñëw rek beneen jàll waaye nag wax rek ci laay yem tey mooy quotidien ne yem nag ci wàllum audit IG rapport nag accord ci rapport ak Cour des comptes ak OFNAC yéenekaay bi ne boo moytu nag fi mu toll nii ay arrestation yu bëri ñu ngi wàjde ndax am na ci ay cellules robuste ak camp pénal yoo xamante ne si daana ko yeesal bu yees fekk nag war nañoo dalal ay nit de ndax yéenekaay bi ne jàpp nañ ne fi mu toll nii am na ñoo xamante ni faaw ñu teg leen loxo ndax léexoor ak bonne gestion mauvaise gestion boo xamante ni si jot nañ koo def li ñu war a def Bassirou Diomaye Faye wax na ko niki démb joxe na ay ndigal ay tegtal naka ngir ñu àddu joxe na mbooleem ndigal naka ci gouvernement bi fi mu toll nii ñag ñu àdd ci jafe-jafe bi nga xamante ni si moo ñeel accident de la route waaye itam protection forêt ak littoral boobee bëgg na si nag ñu indi ci ab joyanti boo xamante ni si bu dikkee askan wi daanu si mun a soulager wu de leneen lu war a soulager askan wi moo di nag wàllum poids yi nga xamante ni si moo di ceeb ak suukar si 50 kilogrammes de fraude yéenekaay bi ne booy xool nag saako yu bëri defatuñu 50 kilogrammes sac de riz yooyu yéenekaay bi ne ñoom boutique yi nee nañ nag fi ñu toll nii jaaxle dëgg lañ dal dee def ndax grossiste yu bëri dañoo yor ay machine seenu magasin bu ñëwee nag dañuy teppi saako yi wàññi si ñett ba ñeent bu juróomi kilo yoo xamante ne si dañ koy teppi si saako bi njal di koy ñëwaat loolee tax naka fi ñu toll nii jafe-jafe dëgg am ndax kilifa yi naka fi ñu toll nii daanaka booy xool amuñu doole ngir fexe rek ba fraude boobee ñu daal di koy jeexal la tax kon ba fi ñu toll nii mbir mi tagga témbe ndax saako boo fi peesi waat au lieu que mu def juróom fukki kilo waaye ñeent fukki kilo ka juróom lay def li ci ëpp sàcc dong la cay Sénégal façon bu ne la ñuy triande ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg